ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. def naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen ngi seen programme plante de la semaine. plante de la semaine nag comme ngeen ko xamee chaque semaine professeur dina ñëw am garab goo xam day sax ci réew mi mu wax ñu ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram voilà semaine bi nag professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la ziar tam ñi ñi seetaan baax a baax di leen ñaanal kooru jàmm dañuy ñëw ci garab gi nga xam ne mooy mbépp waaw garab gi ñuy defaree laalu mbépp garab gi ci boppam moom yan vertu ak yan njariñ la am ci wàllum faj doomu aadama. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu sunu mbokku internet yëpp. di leen baaluwaat àq ci weeru koor bi di leen baal ñun ñëpp tamit. di leen nuyu góor ak jigéen mag ndaw. waa mbépp moom ñu bëri boo waxee. ci laalo bi ndax seen xel di gën a dem. parce que laalo mbépp moom siiw na. waaw mbépp garab la boo xamante ni wala laalo bi di jógee daakaar bi ci jógee loolu la ñuy wax laalo mbépp. donc mu nekk laalo boo xam ni. ñiy defar cere. bëri xam nañu parce que laalo boobu dafa neex ci cere. ñu tuddee ko laalo yu mbépp. donte am na laalo yu kuy tamit ak laalo yu ñax yi yeneen laalo façon. mais mbépp bi moo ci gën a siiw defe naa. donc moom cere bu ñuy lekk rek lu ci bëri moom lañ koy laaloo. léegi nag dafa baax ci digestion. moom mbépp boobu même boo xoolee sax cere boo gisee en général ñu bëri bu ñu lekkee cere. di dem toilette wala mu leen di lâché surtout cere ak meew. parce que laalam ci nekk. moo tax bëri na ñoo xam ne bu ñu lekkee cere rek dañ leen di faciliter seen digestion. dañ leen di faciliter ñu dem toilette. donc laala boobu boo ci nekk mooy taxaw. d'accord donc gis nga laala mbépp boobu. dafa am bëri lu nga xam ne mën na ko faj ci doomu aadama. donc baax na ci alimentation. maanaam ci wàllu épicerie yi yeeg yu demee noonu boo demee ci ñi defar boo demee woon Europe maanaam ci ñi defar bonbon yeeg. alimentation yeeg cosmétique yi yëpp. dañ koy utiliser lu bari daal. dañ koy utiliser lu bari di defar ay kii nu mu gâteau yeeg yu demee noonu. tàngal yeeg yooyu tàngal yeeg yëpp dañ ko ciy boole. dafa baax aussi ci constipation maanaam seere. ñi am dañuy seere buñ koy jël moom mbépp foofu baax na ci. baax na aussi même ba ci saan waaw. te weexul dara quoi. ak biir buy metti ñu amee biir buy metti aussi. bu ñu amee mbépp boobu. c'est-à-dire fii nag garab gi la ñuy wax. garab gi waaw. garab gi waxuñu laalo xas bi waxuñu laalo. waaw leeral gi baax na ci. waaw. danaa xas bi bu ñu ko amee wala xob yi. bu ñu ko jëlee loolu lii mooy wax dafay fekk. noonu lay demee donc bu fekkee biir buy metti ci amee mbépp bu ko amee di ko jël baax na ci moom. ki nga xam dafa amee yaram buy tàng aussi moo xam surtout nag Pape foofu ñu baal mu tuuti rek. ñu xaw a dugg ci baatin bi. surtout ñuy weer de kurus. xam ne ay nit yàlla yoo xam nit ñoo xam ne dañoo ñeme kurus. xam nga ñeme kurus dina indi tàngaayu yaram. nga tur yàlla yoo xam boo koy weer da ngay tàng. yaram day tàng. ñooñu bu ñuy jël mbépp di ko naan. tàngaay boobu mën na wàññeeku si ñoom. ñi nga xam ne kurus moo leen def noonu. li ñuy wax nii nag ñu xam la nag moo tax ñu koy wax. waaw ñi lay seetaan tey wert dañuy xam li nga xam ne sama classe kay ñoo dul comprendre. ñu bëri xam nañu. wertkat yi dinañ xam. sëriñ si maa ngi leen koy ñaan sëriñ yi nga xamante dañu am problème yooyu. te xamuñu ko woon. may naa leen ko fi sabilillah nañ dem. wut xasu mbépp. di ko naan tàngaay boobu mën na denc yéen mën na giif. waaw. donc ñi nga xam ne dañu amee ballonnement aussi. ballonnement seen biir di ballonné. suñu amee xasu mbépp boobu di ko naan tamit baax na ci ñoom. mais bu fekkee nag xob yi la. ñi nga xam ne dañoo amee sëqat. waaw bu ñu amee xob yi di ko infuser di ko naan yàlla mën na leen ci di suturaal. ñi nga xamante ne dañoo amee lu mel ni asma wala problème mu dënn ak yu demee noonu. suñu amee xobu mbépp boobu di ko naan. yàlla mën na leen a dimbali ci loolu. ñi nga xam ne dañoo amee arthrose wala rhumatisme ni ko mën a joxe noonu rek tànk yu métti ak yooyu. donc waaw ak wala yàq yu métti ak yooyu daal. wala articulation yu métti. ñu amee xob yi mbépp. waaw jël ko di ko def infusion di ko naan aussi yàlla mën na leen ci dindi ba loolu mu dañ. ñi xam ne ñu amee sibiru aussi paludisme. waaw bu ñu amee xob bi. di ko jël di ko infuser. yàlla mën na leen dimbali tamit saafara leen. ñi nga xam ne dañoo am problème intestinal. bu si dégg demee noonu. calopathie yi dañ wax
colopathie waaw. yu demee noonu. donc yàlla mën na leen ci dimbali aussi bu ñu jëlee xob bi di ko naan yàlla mën na leen a saafara. su fekkee ne dañu amee mal de dos maanaam ñoo xam ne seen ginnaaw bi day metti. waaw metti yu yàgg wala metti yu tar. suñu am xob bi di ko tàngal ndox di ci sotti muy wax infusion. di ko naan aussi mën nañu dem ba loolu mu bàyyi. bu ñëwee ci xas bi ba léegi écorce bi. ñi nga xamante ne dañuy am ay kii vomissement. dañuy wàcc. wàcc boo xam ni wàcc bu bari la wala wàcc boo xam ne duñ ko toll. donc moom it mën na leen a saafara. donc kon daal bépp yooyu moom ñu ci indi yëpp mën na ko saafara. waaw bien sûr. donc nekkul garab bu toxique aussi. garab bu lewet la. léegi nag bëgg nañ xam balaa ñu ñëw ci dosage yi ak niñ ko bu dee xob yi lan lañ koy dosé bu dee xas bi ak bu dee reen yi léegi laalo bi ci boppam dàkkaane bi ci boppam nag moom nga ni mooy laalo bi ndax moom am na lu muy faj directement jël ko noonu wala à part kii bi nga wax bu ñu ko defee si cere ni muy kiiwee nit ki jël ko direct daal maanaam ndax mën naa nekk. day faj lu bari. day faj lu bari maanaam am na yoo xam sax cité wuñ ko. yu bëri feebar yu bëri jël ko direct laalo bi. noonu dafay kii. am ñoo xam ne sax dañ koy màcc noonu. waaw di ko màcc noonu. dàkkaande bi quoi. voilà. am ñoo xam dañ koy def ci ndox rek. yëngal loolu naan. waaw parce que bu dee comme bi ci def cere xam dañ koy wal. am nekk sunguf. digg ba digg maire bi ñu koy def cere dañ koy batti ba pare. waaw soo ko def si cere. léegi nag bu la neexee bu fekkee amoo suuf boobu. ni nga ko amee doom bi da nga mën koo màcc. nga mën ko màcc ko noonu am na ñuy def noonu. am ñoo xam dañ koy def noonu ci ndox yëngal. jël noonu. bu la neexee tamit nga def ko ci cere ji. waaw utiliser cere ji bu la neexee. d'accord dan lay def mën na ko utiliser. d'accord bu dee xob yi moom ak xas bi presque ñoo yem weexul. xob yi da nga koy infuser da ngay baxal ndox sotti ci. waaw dañuy ñëw rek. waaw ñu ko def ci 1 litre d'eau. bu dee xas bi bu amee lu tolloon ñetti xas ba ñeenti xas tamit. mën na ko def ci 1 litre d'eau. baxal wala xooj. non bu dee écorce bi da nga koy baxal. da nga koy baxal reen yi. reen yi da ngay baxal. dosage bi xob yi reen yi ak xas bi dosage bi. xas bi maanaam bu ci nekk bu dee xas bi. reen bi ak xob yi bu ci nekk boo ko defee ba pare exemple. waaw xob yi rek la ñuy ngay kii. ngay def ndox mu tàng infusé. yéen a ngay baxal. léegi boo ko daxalee ba pare ñoom ñett yëpp bu fekk boo ci defar daal. maanaam xob yi nga defar wala xas bi wala boo ci mën di def. da nga naan demi kaasu ndékki kaasu ndékki digg. genn wàll kaas. mën ko naan 2 fois 3 fois bu la neex. ci jour ci jour. kon mun nga ko dégg daal añ reer ndékki. comme noonu ñu koy defee ci garabu pharmacie defal la ñetti roo yi. waaw ñetti roo yi waaw. ñu mën a comprendre. voilà añ reer ndékki après repas bu la neexee. d'accord su fekkee tamit da ngay dem fenn bañ a xiif ba neexee. mën nga ko jël à jeun maanaam mën nga ko jël. bala ngay kii. bala ngay lekk bu dee daakaande bi exemple. maanaam bu fekkente ni nit ki day xëy. wala muy dem fenn bu fekkee daakaande bi mooy daakaande bi doon wax laa wax rek. waaw nit ki mën na ko jël avant muy dem. bu dee yi si des nag nit ki day mën na lekk ba pare. d'accord léegi tax naa pour précision li ci des mooy ñoom ñett nag jarul jëlandoo leen dañ ci def benn. xob bi wala xas bi wala reen bi mais pas ñoom ñëpp ensemble. d'accord waaw d'accord bu dee ñaar yan ngay recommander. xob bi xas bi xob bi ak xas bi voilà ci ku xër quoi. ci ku xër mais benn rek xam naa ñu bàyyi la professeur bu fekkee am na loo ci bëgg a sànni ñu tëjee ko vidéo bi incha allah. vidéo baa ngi gudd di joxaat leen dig daje ci beneen vidéo ci huile essentielle yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullah.